ñu ngi baare tali bi ñu ngi jël ay xeer di sànni ci kaw tali bi waaw gone yaa ngi nii di sànni xeer yooyu waaye tey la ma jooy ba ma jaar affaire yaa ngi nii yëpp ñu baare ko takk der yaa ngi taxaw léegi xaaj nañ ba xam ne yëf yi martukaas léegi mi ngi leer nañ ñi gisatoo fi daanaka ñu bëri xale yi dañoo taxawee ci boori poste bi bu ko defee marché baa ngi nii maa ngi ko jël sax ay nataal nii ngir ci Saabal TV bi waaye police yaa ngi dox di ñëw ndànk taxaw waaw jeex na mi ngi noonu nag kon nag noonu lañ gisee xale yaa ngi jël ay mool di sànni ci kaw tali bi ñu ngi baare nii waaw incha allah dañ leen ko toppal daar dama bëgg incha allah ñu ngi leen ko toppal asalaamaaleykum yéen mbokki Gërëm ñaani Sakku Ndimbal seen mbokkum julit ba lay waaj a dugal bolom te doole ja néew na lool ku ko mën a jël en charge ma yóbbu la fa mu nekk jàppale ko te yàlla tax ku ko mënta jël en charge nga dimbale ko sa doole ci yàlla yóbbu nañ leen bu sibulee rek du leen ràññee